ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides kilifteefu sëriñ Mourtala Si xalifa sëriñ Malick Bassine Si sëriñ Cheikh Ibrahima Si xalifa sëriñ Mor Khady Si njabootug sëriñ Malick Bassine Si ak sëriñ Mor Khady Si ñoo am mbégte di leen yëgal bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal sëriñ Mor Khady Si ak sëriñ Malick Bassine Si ngir fàttaliku ba ñu gàddaayee fii ci réewum Sénégal bisub Tabaski ba fukki fan ci weeru Tamxarit ñu doog a tuñanteeg sëriñ Touba siyaare ko ci réewum Gànnaar jébbal ko seen bopp jaayante ak moom jébbal ko seen askan wa bis booba nag war a tombeeg fukkeeli fan ci weeru Tamxarit ñu jàpp ko samedi juróomi fan ci weeru Juillet 2025 mi ngi amee Touba Daaru Minam ci yéen bu ñu xëyee dañuy yendoo dalal gan ña di jàng alquranul karim xasida istixfaar sikar ak salaatu ala nabi def ko addiyey sëriñ Touba ñaanal ci sëriñ Mor Khady Si ak sëriñ Malick Bassine Si ak seen njaboot ga dawlu ak askan wi ñaan jàmm ci réew mi 14 heures dañuy julli bernde teg te nag waxtaanu diine rawati diggante sëriñ Mor Khady Si ak sëriñ Malick Bassine Si ak sëriñ Touba ak njabootam gu tedd ga bu ñu sëlmalee timis nag dañuy daal di sant ñaan daal di yebi mbooloo ma bis boobu nag ñu ngi koy yëgal mbooleem njabootu Xaadimu Rasuul bokki Mbàkke ak Mbusoobe seexi yoon wi kilifay diine yi ak kilifay aada ya ñu ngi soññi nag njabootu sëriñ Mor Khady Si di soññi mbooleem njabootu sëriñ Malick Bassine Si ak taalibe yi mbooleem kilifay diine ya jiital ca nag sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu sëriñ Mourtala Mbàkke Xaadimu Rasuul sëriñ Abdul Muhayminu Mbàkke ibnu sëriñ Mourtala Mbàkke Xaadimu Rasuul sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ibnu sëriñ Abdou Karim Mbàkke sëriñ Baara Mbàkke ibnu sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Xaadimu Rasuul sëriñ Mbàkke ibnu sëriñ Mourtala Mbàkke Xaadimu Rasuul sëriñ Moodu Mamoun Mbàkke ibnu sëriñ Moustapha Mbàkke moom Cheikh Massamba ak i rakkam sëriñ Fallu Mbàkke ibnu sëriñ Moustapha Mbàkke moom Cheikh Massamba ak i rakkam mboolem njabootug Cheikh Massamba waa kër sëriñ Mouhamadou Dem Njaareem waa kër sëriñ Abdourahim Dem Njaareem ci njiitul sëriñ Moustapha Dem Abdourahim waa kër sëriñ Mor Dem ci njiitul sëriñ Moustapha Mor Dem waa kër sëriñ Moussa Ka ci njiitul Alhaji Mouhamadou Limbel Ka waa kër sëriñ Birahim Ndiaye ci njiitul sëriñ Birahim Ndiaye waa kër sëriñ Aliou Ndiaye Gédé ci njiitul sëriñ Moudou Ndiaye Gédé waa kër sëriñ Mbàkke Ndiaye Ngiraan ci njiitul sëriñ Fallu Ndiaye waa kër sëriñ Massamba Kanni Bousso ci njiitul sëriñ Fallu Bousso waa kër sëriñ Mbàkke Kanni Bousso ci njiitul sëriñ Moudou Mamoun Bousso waa kër sëriñ Ahmadou Fa Jama Ñang ci njiitul sëriñ Mambara Ñang waa kër sëriñ Afiya Ñang ci njiitul sëriñ Ibrahima Ñang waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye ci njiitul sëriñ Mam Cheikh Gaye waa kër sëriñ Mor Penda Mbàkke ci njiitul sëriñ Cheikh Mor waa kër sëriñ Moudou Yónni Mbàkke ci njiitul sëriñ Mbàkke Yónni waa kër sëriñ Mbàkke Saloum ci njiitul sëriñ Bàcc Mbàkke waa kër sëriñ Mor Saaw ci njiitul sëriñ Amsatu Saaw waa Touba Ndiliki ci njiitul sëriñ Asan Ka ak sëriñ Baraka ak mboolem njaboot ga ak taalibe ya waa kër sëriñ Moudou Roqaya Bousso ci njiitul sëriñ Fallu Bousso waa kër sëriñ Bara Xureja Mbàkke ci njiitul sëriñ Cheikh Tedd Mbàkke waa kër sëriñ Mouhamadou Aminata Fall ci njiitul sëriñ Fallu Fall ak jëwriñam sëriñ Moustapha Fall Mbar mboolem njaboot ga ak taalibe ya ñu ngi koy yëgal monsieur Abdou Lahad Ka maire de la commune de Touba monsieur Amsatou Diakhaté chef de village su Touba Mosquée ak mboolem conseil municipal yi ak chef de village ya waa kër Cheikh Mouhamadou Kabir Ka ibnu sëriñ Moussa Ka ci njiitul sëriñ Fallu Ka ñu ngi koy yëgal sëriñ Abdoulahi Jatara ibnu Baye sëriñ Jatara sëriñ Maam Dam Ñang ibnu sëriñ Cheikh Ñang ibnu sëriñ Moudou Xëri Ñang alhaji Maam Mbay Ñang ibnu sëriñ Moudou Xëri Ñang ibnu Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang sëriñ Xaadim Mbàkke ibnu sëriñ Fallu Mbàkke Landang sëriñ Moudou Mbàkke Duyoli ibnu sëriñ Cheikh Mbàkke ak i rakkam bisu màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo at mu jot ngir fàttaliku bis ba sëriñ Mor Khady Si ak sëriñ Malick Bassine Si gàddaayee fekki sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xadim Rasul ci réewum Gànnaar siyaare ko jaayante ak moom jébbal ko seen bopp jébbal ko seen njaboot gu tedd ga sëriñ Touba nangul leen ko téye leen fa diirub weer tofal leen cërum ngëneel ba yebalaat leen ñu dellu siwaat bis boobee tombé woon nag fukki fan ci weeru Tamxarit ñu def ko bisub sant di leen ca defal ay ñaan ñu jàpp ko nag samedi juróomi fan ci weeru Juillet 2025 mi ngi amee Touba Daaru Minam ci yéen bu ñu xëyee dalal gan ña jàng alquranul karim xasida istixfaar sikar ak salaatu ala nabi def ko addiyey sëriñ Touba ñaanal ci sëriñ Mor Khady Si ak sëriñ Malick Bassine Si ak seen njaboot ga ak taalibe yi 14 heures dañuy julli bernde teg ca waxtaanu diine rawati dund ak jaar-jaar yi sëriñ Mor Khady Si ak sëriñ Malick Bassine Si seen diggante ak sëriñ Touba ak njabootam gu tedd ga ak taxawaayum njaboot gi leen wiitu bu ñu nëppeet mottalee ko njàngom xasida bu ñu sëlmalee timis daal di sant ñaan yebi mbooloo ma ñu ngi koy yëgal nag mbooleem kilifa diine yi ak kilifay aada yi bokki jullit yi ak bokki taalibe yi waaye nag ñu ngi soññi mbooleem njabootu sëriñ Mor Khady Si ak taalibe yi aju ci kër gi mbooleem njabootu sëriñ Malick Bassine Si ak taalibe yi aju ci kër gi sëriñ Mor Khady ak sëriñ Malick Bassine nag fa ñu aw te yàlla ak yoneen ak Seex Bamba ak jëfu yiw seen baay ba sàmm nangor am diine boole ca gëm kaang la di foore di aarif ñëpp a dégg mbiram jàngal na leen ba ñu doon way xam yu ñëpp di naw ñuy door a sàkku ji ngërëmul yàlla seen xel a ñëw bisub Tabaski ca lañ gàddaay di dox ña nga jëm Gànnaar fa sëñ Bamba ngir fas yéene làq ngërëm weer la ñu dox fukki fan ciw tam xarit la ñu gis Xaadim Rasul fa xom ak jaayante ak la ñu fas am nañu weer fa sëriñ Touba dañoo dëkk daw ci ndigalam boole bind ak jàng ak jëfu yiw Seex Bamba xëy woolu leen jox leen ndigal ci ñu ñëw ci réew mi tey jaamu yàlla boole koog jëfu yiw mu doon bisub pas-pas ak gëm yàlla sax ci ndigal Mor Khady Si ak sëriñ Malick jar na sant njukkal lii moo waral bisub màggal sant ñaani ngërëm biñ leen di wooteel te am yaakaar ñu fay ku fa dem Mor Khady Si ak sëriñ Malick jar na ay këri kaw yu doon njëndi na buur may leen ko ak ku fa ñëw la qualité fait la différence